layanum séeréer layanum ne Basiru reefu jàmbaar fay biram kanda waagaan Sonko Diomaye nga yondam to njogoy ne. Assalamu aleykum bokki sénégalais yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen bal àq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe Ahmadou Diongue Baye Diagal moo dellusiwaat tey jii fas yéene yeesalaat kàdduy kóllëre ak cofeel ak delloo njukkal ak ñaan ak i cant ak i ngërëm yu jëm ci njiitul réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñaan sunu borom sàmm ko aar ko ba mu àggale ay mébétam di feddali sunu kóllëre ak sunu cofeel ci monsieur Ousmane Sonko premier ministre ngir pëstéefam ak taxawaayam ak dëggoom ak bëgg lu baaxam ak xartoom ci saytu réew mi ànd ak njiitul réew mi ci sàmm alal réew mi ci sàmm njaboot gi ci suqali ak lépp luy defar réew mi waaye di ko ndokkeel di ko kañ di ko bàkk mook njiitul réew mi ci seen bàkk woowu nga xam ne moo di jub ak jubal ak jubbanti tey jii nag di ajjuma ñu woote suba ci samedi ji fële ci Dakar Diamniadio Arena di ndaje moo xam ne ndaje la moo xam ne képp ku dib sénégalais te bëgg Sénégal ci sama xalaat war nga caa teew ngir dafa mel ne ndajey politique ya daan am bokkul ak mii ndaje mii nanu ko jàppe ak jaayante ndax loolu lay nuru kan la ñuy jaayanteel xanaa ku bëgg sa réew kañ la ñuy jaayanteel xanaa ku bëgg dëgg kan la ñuy jaayanteel ku bëgg a defar réew mi kan la ñuy jaayanteel ku bëgg a sàmm ngor ak diine kan la ñuy jaayanteel njiitu réew mi nga xam ne bi mu nekkee ci ab parti ba gañe réew mi dafa démissionné ne léegi ndey ji seex laa ñépp laa fi nekkal waaye nag premier ministre bi nga xam ne ànd na gouvernement bi ci njub ba tax na bi muy campagne mënoon na génne ay milliards ci moyen état mu ne maa ngi yéen ñi sumboon procès defar réew mi muy Pastef nooy àndandoo jaayante def sunuy dërëm ak sunuy ñaari dërëm financé ci campagne bi lii la monsieur Ousmane Sonko woote Dakar Arena moo tax ma jàpp ne kon jaayante la mu ne yéen ñay xare yi nga xam ne yéen a yor ndombay tànk yi na ngeen def ko nekk million ña mën a def 500 000 war koo def ña mën a def 100 000 mën koo def ña mën a def 50 000 francs waaye mu ne ñiy góorgóorlu di jóg ko daanu bëgg seen réew na tax ñu jéem a jaayante joxe ñaari téeméer te jàppe ko ñaari million mu wóor ma ne million bi benn directeur général joxe wala million bi nga xam ne moom la benn ministre joxe 1000 francs yi néew ji doole ji moo ko gënal kon ñu fexe ba am junniy xale yu góor yu kenn ku nekk joxe ñaari téeméer wane engagement ak bëgg réewam ak jàpp ci procès bi moo ko gënal fuuf benn ministre bu joxe 1 million ndax benn ministre bu joxe woon 1 milliard it benn carte lay voté waaye benn xale bu paasee dem ba Dakar mu joxe ñaari téeméer wóor nañu ne kooku dina voteel incha allahu Pastef ci élection législative yi nu jëm bokk yi moo tax ma jàpp ne jaayante la may woo ñëpp nag ci jaayante googu waay ku man million def ko waay ku man milliard jox ko ku am oto able ko waay ku am xalaat joxe ko ku am xam-xam wane ko ku amuk ñaan def ko ku am doole na nga participer sa doole ku am baat na nga yëkkati sa kàddu ngir ñu ànd ak
njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko pour protéger projet bi ba sunu borom dogal mu àgg ak jàmm. bokk yi man de ci néew doole yi laa bokk waaye jàpp naa ne su ma sañoon damay wàññi samay at mu ne ma def ko million wala ma wàññi samay at mu ne ma def ko junni wala ma wàññi samay at mu ne ma def ko ñaari téeméer waaye dama bëgg a woote boo xam ne na ci ñëpp jàpp te roy ma ci kenn ku nekk daal te nekkee diggante Bawal ak li ko wër xanaa sañ ngaa barkeelu ci ñaar fukk ak juróom-ñett ñaar fukki ñaari téeméer ak juróom-ñett mooy 28000 loolu ku ne war na caa mën a barkeelu ma jàpp ne man daal dinaa jaayante 28000 su ma ko mënee multiplier par 2 ma def ko su ma ko mënee multiplier par 3 ma def ko su ma ko mënee multiplier par 7 ma def ko su ma ko mënee multiplier par 10 ma def ko am naa yéene itam ci dem ba àgg ca Diamniadio ca buntu arena su ma mënee dugg su ma mënta dugg toog ba ndaje ma jeex ma wane ne ñëw naa wane naa sama jàppale soog a ànd ak te mooy demit bëgg na maa ànd ak sama njaboot moo ko mënee dem yóbbaale leen ñun ñëpp ñu bokk toog wane ne bokk nañ ci ñi bëgg sunu borom sàmm Ousmane Sonko ak njiitu réew mi monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñu àggale procès bii nga xam ne sumb nañu ko. Pastef ngor ak diine la ñuy jongante woote ca ak jaayante duñ joyante Pastef fa yoon wa bëree daa rawante di sàmm ngor ak diine bay reyante Pastef fa woote gor yi nan njëkkante jub ak jubal jubbanti lay mënante jërë ngeen jëf ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati layanum séeréer layanum ne Bassirou réewu jàmbaar Faye Biram Penda Waagaan Sonko Joom